ndax arab yi moom kawe waaye mi ngi jiital ci nuyoo bi ci tënk sëriñ Mamour ñu ko ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér ba mu yeggale mbooleem naalam yépp di nuyu waa kër sëriñ Habibu Mbàkke di nuyu itam kilifa yi fi teew yépp di nuyu mbooleem ñu ngànk njàngale mi ci al azhar di nuyu jàngalekat yi ak élèves muy wax ne moom sëriñ Saliou ñoo ngi nii dajawaat nañ fii ci mudarraj bii ci jaamiat Cheikh Ahmadou Bamba ngir feetuwaat lañ daa feetu ci mbégteem sunu ndongo yi nga xamante ni defaat nañ jaloore mu ne nag dafa mel ne at mii at ya ko jiitu daana rafet waaye bii nag gën naa rafet ndax nee na 1149 muy junni ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ñoo doon def bagu état bi te 946 at me na ci muy juróom-ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn nee na nag loolu mi ngi tolloog 82% ci at mii nee na nag xam na ne kon ak jëm kanam am na ci ndaxte at mee weesu ñi ngi dugaloon ci ñi doon def bagu état bi 1163 te la ca at mi woon tolloog 917 muy juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar nee na daaw bu ñu amoon nañ 79% ren am nañ 82%. mu ne nag loolu day rëy na ci ku xam jàngale ak ku xam coono ya nit ñi daj ba yegg foofu waaye mu ne nag fu mel ne al azhar bu defee lu mel noonu man naa nekk jaloore feneen waaye du nekk jaloore fii ndax yàgg naa def lu mel noonu xam nga al-Amid sëriñ Abdourahman loo wax na léegi ne sëriñ Afiya Mbàkke mi bokk ci ñi ñuy jox ay sargal ak ndokkeel muy doomi sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Abdul Wadud nga xamee moo jiitu ci concours général bi ba noppi jiitu ci al azhar ba noppi am mention très bien mu ne loolu doom ji niru na baay ba loolu la sëriñ Abdourahmane wax te man ma mat ci seere na ndaxte ñoo nekkandoo woon fii lii nag may wax yi du waxi sëñ Saliou sama wax ñoo nekkandoo woon fii ci ndaam ca ndaam ju njëkk jë waaye way juróom moom ñoo bokkoonu classe waaye neexutoon a raw maa toppoon ci ginnaawam nag lu mu rotle ma fot waaye day neexutoon a raw moo tax ba mu defee benn faux pas ba ma raw ko ni ma bëggee ndax loolu yombutoon waaye nag bañ fi jógee itam dem jaamiatul azhar ca Égypte ni ko sëriñ Abdourahmane waxee léegi année 1987 niveau région bu al Iskandariya moo fa jiitu woon ca bag moom sëriñ Seexuna kon kay buñ dee sargal ndongo yi teew nii xanaa dañ ñu mosal tuuti ñun ñu yàgg ñi waaye loolu sëriñ Saliou wax ne al azhar xamut mustahil kanam la jëm lii firnde la ci kon nag mu ne mi ngi fàttali mbooleem jàngalekat yi nga xam ne lii seen ab liggéey la ci ne liggéey nañ ba yegg ca kaw la gën a jafe mooy ba nga yeggee ca kaw nga fas yéene fa sax yàgg fa nee na kon loolu mi ngi leen di dénk
effort yu ñu doon def ak coono yu ñu doon daj ñu gën koo yokk ndax nee na juróom fukki at yi weesu day al azhar liggéey na ci liggéey boo xamante ni ci dindi ak réer ci biir Sénégal ak ci bitti Sénégal ak jox nit ñi am xëy ak xeex ak jikko yu ñaaw yi liggéey bu rëy moom la Cheikh Mouhamadou Mourtada doon wax ne nañ xeex ba réer jóge fi ndax yàqute goo gis ci kaw suuf réer a ko fi andi suñu xeexee ba réer jóge fi mooy ñàkk a xam nee na léppay baax kon nag ñu xam ne kon al azhar bi nga xamante ni lu jege genn wàllu siècle muy juróom fukki at wala lu ko ëpp am na ko ci kaw suuf liggéey na fi liggéey bu am solo kon nag mu ne ñun waa azhar war nañoo jàppante ay loxo ba mën a téye loolu nga xamante ni ay liggéey yu am solo la mu ne nag al azhar Serigne Saliou ma yokk léegi al azhar doon établissement boo xam ne dafa tëju ci boppam nekkut loo xam ne dañ koo tëj ci gox nekkut sax loo xam ne dañ koo tëj ci am réew ndax al azhar jéggi na Sénégal waaye ñépp la boole mboolem waaso yi ñu ngi fi mboolem làkk yi ñu ngi fi mboolem gox yépp ñu ngi fi mu ne loolu nag bokk na ci li ràññee al azhar mu ne itam moom Serigne Saliou établissement al azhar dëgg la lim amal lépp ci ay liggéey ba léegi nam waroon a jariñoo ci alal yi nga xam ne nit ñu baax ñi ñu ngi koy joxe lam ca war a jariñoo ñu jox ko ca cër ba mu yayoo ba léegi jotagu ci te loolu nee na lu matale la waaye itam ba ci biir murit gi sax la wax ne lam yayoo wan ci taxawaay ci jàppale ba léegi waaye ànd ak loolu lépp nag mi ngi taxaw kon nag ñu xam ne loolee nga xam ne ca la nekkoon te mooy jàngal nit ñi seen diine yar leen yarab diine xamal leen seen àdduna lam leen ca gàddul ñu ndela way juri ndongo yi di ko joxe ku nekk xam na ne bu liggéey bi yegsee fii loola liggéey na ci de waaye des na lu bare bare kon nag mu ne fii ci lay wootee mboolem ñi nga xamante ni diine ñor na leen ak ñi bëgg a def lu baax ñu xam ne nag fii defukaayu lu baax la kon mi ngi ci woo ñëpp di woo ñëpp itam ci ñu def seen kemtulaay kàttan ba al azhar gën a jëm kanam mu ne nag du jeexal kàddoom lu dul ne dafay sant